خسنوا ما شانا ما سنوا إبليس سبحانا زال الذي خسنوا ما شانا ما سنوا إبليس سبحانا. Abonneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Sur Mota TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di sant yàlla borom bi tabaraka wa taala di ko dimbandikoo di sàkku ci moom mu gindinu di ko jéggalu di ko tuubal di muslu ci moom mboolem sun ay bakkan ak ñaaw-ñaawi suñuy jëf ndax ku yàlla gindi kenn mënut laa réeral waaye ku yàlla réeral amul ku la mën a gindi lu ñu yàlla gindi ñu seede ne amul benn buur bu dul moom dong lañ war a jaamu ñu seede ne Muhammad jaamam la ab yonentam la. gannaaw loolu ñoo ngi bokk di dénk sunu bopp di leen dénk ñu ragal yàlla te gëm ko te sàmm li mu nu digal ak li mu nu tere. li mu nu digal lépp luñ ci man ñu def ko, la mu ñu tere ñu bàyyi ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne lu ma leen digal def leen ko, def leen ca la ngeen man, lu ma leen tere bàyyi leen ko te bàyyi laajantu bu bari bi, ndax bari ab laaj moo waral ñi fi jiitu woon alk, moo waral it seen ak tàqalikoo bari ndax dañoo wute woon ak seeni yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam juróom lañu fi bàyyil yi ñuy tuddee ponki lislaam nga xam ne ku ci weddi benn rekk dañ lay dal di génnee ci lislaam walla yooya ku ci weddi dara weddi gu wér dangay dal di bokk ci yéeféer ya. li nga xam ne nag soo ko gëmee di ab jullit boo ko weddee di ab yéefar moo jaar sa diggante ak yéeféer yi, loola nag moo jara sàmm lool te jara fonk. ponki lislaam yooyu ba ci njëkk mooy seede na amul benn buur bu dul yàlla, bu ñaareel ba mooy julli, bu ñetteel ba mooy koor, bu ñeenteel ba mooy asaka, bu juróomeel ba mooy aj màkk. aj màkk nag ci ay jamonoom lañuy dëgmal, maanaam dugg nañ ci li ñuy tuddee weeri aj, ndax ba weeru koor jeexee rek la weeri aj tàmbali ba keroog weeru tabaski di jeex. ñu def ko nag nañ ko daan defee, yal na yàlla kàttanal nu, mooy li tàmbalee ci sunu xutba tey ba aj ji de agsi insha allah buñ ko mënee ci aj lañuy wax, ndax aj dafa am ay xatawaat, maanaam ay jeego yu yaatoo yaatu, te bëgg nañu lépp luñ ci xam ñu leeralal ko nit ñi
ndax xam-xam la boo xam ni ñëpp ko soxla am na ñuy waaj mën naa am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci jumaa ji te ñëpp a bëgg a dem muy góor muy jigéen ndax da yàlla da ko farataal ci bépp jullit atteeb aj mooy farata la walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabila aj nag am lu ñuy tuddee ay ponk bu la neexee yi tamit nga tuddee ko ay farata ndax bari na fu turu ponk di bokk ak farata benn maanaa mooy li nga xam ne moo tabax jëmm ji ba tax mu tudd loolu benn bu ca manqué bu ne rek manqué na jëmm ja am na ca yoo xam ne sax bu manqué ca jëmm ja day farfaat ñeent yooyu nag nga xam ne bu aj doon jëmm ñoom ñoo ko composé ba mu nekk jëmm te ca benn manqué dëgg manqué aj ga day dal di yàqu ba jëmm ja dootul fa desati ñeent yooyu moo di li ñuy tuddee xarmal ak wër kaaba ga ak dox safa ak marwa ak taxawaayu arafa ñeent yooyu benn boo ci deful ci sa aj ba fani aj ya jeex xanaa beneen aj waaye yow sa aj boobu moom yàqu na wérul mi ngi mel ni ki doon julli rek am benn ràkk boo xam ne julliwu ko bu sëlmalee ba jógee fa mu doon jullee jullim googu yàqu na da koy julliwaat dee julli nag mën ngaa daal di dem julliwaat ko léegi waaye bu dee aj la nag doo ko mën a dem ajaat léegi faw nga bàyyiwaat ba at ma dellusi loolu moo tax mu jara fonk jara xam bi ci njëkk nag moo ca ëppatee solo mooy xarmal nag la ca mënta ñàkk ba boo ko deful sag aj yàqu mooy yéene te yéene xeetu aj gi ngay aj ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innamal a'maalu binniyaati te yéene moomu sarta la ci mboolem jaamu yàlla yi jaamu yàlla goy jaamu yàlla soo jiitalul yéene mën nga caa sonn te du la jariñ moo tax yéene moo njëkk ci ak aj yéene boobu nag dafa am mbubb muñ ko solal jëmmal ko moo tax ñu ne ihraam foofa nga tàmbalee xaraamal lépp loo xam ne day xaraam ci kuy aj ba keroog ngay yeewee ko loolu moo tax ñu tuddee ko ihraam mooy xaraamal li nga xam ne kuy aj du ko def ba keroog ngay noppi julli it da ngay gis ñu ne la kabbaru ihraam mooy boo kabbaree li julli di tere lépp nga xam ne boo ko defee sa julli du yàqu fa nga kabbaree kabbaru armal nga koy bàyyee ba keroog ngay sëlmal kuy aj nag faw da nga yéene benn ci ñetti aj yii te moo di bi ñuy tuddee ifraat ak bi ñuy tuddee qiraan ak bi ñuy tuddee tamattu waaw boo ci yéene nag boobu mooy jàll moom nag mën na sax nga yéene lu mel ni ifraat waaye balaa ngay wër kaaba gi sa xel changé nga bëgg koo def qiraan su boobaa danga ko mën a dabaatal te loolu dinañ ñëw ci détail am insha allah ci yeneen xutba yi yéen alquran ne wa tasawwadu fa inna xayra zaadi taqwa bu ngeen di aj nag na ngeen yóbbal nag ba ca gën mooy ragal yàlla loolu jara bàyyi xel la seytaane dafa bari doole ba nga xam ne bu la yàlla war sagalee aj
soo moytuwul seytaane dana séddale sa aj ji nit ñi bala ca yàlla di am du bari te waajtaay wa ca na ngay demee ak boo demee ba àgg sax am na ñoo xam ne balaa seen xol di sedd buñ demee ba taxaw ca kaaba ga dañuy filmer seen bopp ca fa ñuy jaamoo yàlla di ko wan nit ñi naan maa ngi nii di tawaaf loolu nag ëpp naa def xëy na ko aj ba noppi day dem ca kaaba ga photo wu fa pour mu nekk souvenir loolu dara du ci ay waaye nag nekk di aj jël sa téléphone def nii naan maa ngi nii di tawaaf loolu jar naa moytu wala maa ngi nii arafa wala maa ngi nii di dox safa ak marwa te yooyu nekk ay farata mu ngi mel ni ngay julli di film sa bopp rek naan maa ngi ci di yooyu nañ ciy bàyyi xel bu baax bu ñaareel ba mooy tawaaf wër kaaba ga nag boo koy wër na nga fexe ba nga ànd ak jàpp ci mbooleem ay wëram ànd ak njàpp ba keroog muy jeex ndax moom dafa mel ni julli wër kaaba gi dafa mel ni julli soo koy wër tahaaratul hadas ak tahaaratul xabas danga koy am bul ànd ak sobe waaye bu mu fekk nga toj li yi tamit ndax xeetu julli la tey fi mu ne ki dem màkka li muy njëkk yitte woo gannaaw gan la mooy wër kaaba ga def ko muy tahiyatul masjid maanaam nuyu jàkka ba tax na sax booy aj soo agsee màkka te mën a goo dem def tawaaf bi ñuy tuddee tawaaful qudum nga xam ne mooy wëru agsi ci tagatéem bi nag wala mu tarde fenn ba tarde lool nga xam ne tawaaful qudum boobu dafa fekk tawaaful ifaada tañ ci ko mën naa def benn tawaaf rek mu wecci yépp comme ni nga xamee ne mën ngaa agsi ci jàkka ji ñu kabbar war a julli sa jullik farata gi nga julli ci ginnaaw imaam nekk sa tahiyatul masjid ndax benn wër gi rek mooy farata tawaaful qudum gi du farata bokk na ci waajibaat yi nag dafa am ci aj lu ñuy tuddee waajibaat te bokkewul ak farata bu doon julli nag suñ ne la nangam waajib la da ngay jàpp ne loolu farata la ci julli waaye nag aj am na lu ñuy tuddee waajibaat loo xam ne nii soo ko deful am na alamaan ju ca war lu mel ne aw saar ci julli nga xam ne su ca manqué yi tamit yàqul julli ga de waaye nag su jootal ko dana war yooye da ci am ci xeeti tawaaf yi lu mel ni tawaaful qudum te la bokk naka noonu tamit tawaaful widaa booy tàggu boobu sax moom woyof na waaye moom itamit ca tawaaf yi la bokk dafa am ñetti xeeti tawaaf yu am ba ñeent sax tawaafu tahiyatul masjidi ak tawaaful qudum ak tawaaful ifaada ak tawaaful widaa ka dëkk Màkka nag tahiyatu masjidin ñaari ràkk ca masjidul haram moo ca gën waaye bu dee gan la nag tahiyatul masjidin tawaaf moo ca gën su tawaaf yombee xëy na nag bu njëkk na tawaaf yombee woon ca ba nit ña bariwul lool yemut ak léegi ndax léegi moom jamono bu nekk Màkka mën naa am tawaaf jafe lool bu fekkee ne ci jamonoy aj la bu dee du jamonoy aj na nag mën naa am tawaaf di jafe ndax mën ngaa jege kaaba gi wër ko wër bu gaaw juróom-ñaari yoon bu dee jamonoy aj la nag wër gi mën naa jafe ma wax ne nag léegi ki nga xam ne ni dafa ñëw ak si Màkka te mën a gut a def tawaaful qudum moom bu mu dem julli ji bu mu xër ci kaaba gi ba tax mu ne damay dem julli ji waxtu yu juróom déedéet da ngay toog ba keroog ngay mën a def tawaaful qudum ndax léeg-léeg bu fekkee da ngaa agsi bëccëg coono baag yi mel noonu li ëpp ci commission yi dañuy bàyyi ba guddi ba ker gi sedd ñu doog a ànd dem defi tawaaf léegi nag yow gannaaw mënoo yóbbu sa bopp defal sa bopp tawaaf bul ne agsi nañ mën naa julli ci tisbaar ak tàkkusaan ak timis ak gee balaa ñuy defi tawaaf déedéet julleewal fa nga dal moo xam ab hôtel la wala sa kër xarit la fu mu ci mën a doon
julleewul foofu waxtu yu juróom ba keroog ngay def tawaaf ba pare soo tawaafee ba pare nag ngay doog a am droit wu nag di julli waxtu yu juróom ca masjidul haram loolee tamit lu jar a bàyyi xel la. boo gisee nag tudduma benn yoon madinatul munawwara te kii aj yaakaar naa ñi ci ëpp ci Sénégal foofu la ñuy wàcc dama def directement ci aj madinatul munawwara lañ fay def dara du ci aj maanaam amul ci aj gi lenn loo xam ne nii madina la màkka rek fi ñuy ajee xatawaat yi yëpp màkka la lenn lu ci nekk ca madinatul munawwara lu dul yéene ba ngay yéene te di ko defee ca dul xulayfa léegi ñu koy wax biiru ali wala bu keneen bàyyeekoo feneen miiqa ba barab ba nga xam ne fa la war a xarmalee loola daal moo ci loo xam ne génn na màkk waaye à part loolu li ci des lépp yaa ngi koy defee màkk tawaaf màkka la dox safa ak marwa màkka la waaye taxawaayu ba arafa yi tamit màkka la su ko defee wër kaaba yi tamit mën naa am booy dugg ci kaaba ga barab ba ngay duggee du tolloog barab ba nga war a xarmalee sa wër waaye dafa am barab boo xam ne nii moom ngay tollool doog a kabbaru aj dal di wax bismillahi allahu akbar gis naa nag ci vidéo yi giddi yu bari di wax bismillah allahu akbar bismillah allahu akbar bismillah allahu akbar waaye loolu ñu bokkut ak liñ jàngoon daal mooy bismillah allahu akbar benn yoon boo tolloog foofa nga xam ne fa nga war a tàmbalee ab làmp lañ fa def boo xam ne ni moo koy màndargaal léegi nag boo duggee fu bokkul ak foofa da ngay dox ba àgg foofa doog a tàmbali soo tàmbalee saa boo ñëwaatee ba agsi waat fa da ngay kabaraat mel ni am nga benn rakk su doon wër kaaba daal ay rakkal lañ naan juróom-ñaari rakk la soo waree juróom-ñaari yi ba noppi lay sëlmal ga mooy ñaari rakka ya nga xam ne moom ngay julli ca maqaama Ibrahima mën nañ koo misaalee comme sëlmal xëy na ñaari rakk yooyu sax benn sunna la wala bokk benn la ca waajibaat ya waaye daal boo waree ba noppi nga julli ca maqaama Ibrahima boo demee nag bul ne damay taxaw ca maqaama Ibrahima julli fa par force déedéet ndax maqaama Ibrahima benn tànk képp la fu tànk xaj rekk la léegi yaakaar naa ñi aj ñëpp nag mënuñoo taxaw foofa boo demee foofa nag léegi-léegi da nga fa fekk buuxante boo xam ne nit ñi seenu xër mooy tax ñuy gaañante kenn ku ci nekk day yaakaar ne ndax boo taxawut ca maqaama Ibrahima julli sa julli googa baaxul te fekk fa nga mën a taxaw julli fépp daal mooy fexeel ba maqaama Ibrahima na jaar sa diggante kaaba gi wala booy julli di ko gis su boobaa yi tamit dana ko temmal soo fa jógee naan sam-sam doog a dem doxi safa ak marwa su fekkee yàlla dogal na ma nga mën a fóon xajarul aswad balaa ngaa dem doxi safa ak marwa bokk na ci sunnaay dox safa ak marwa nga fóon xajarul aswad doog a dem doxi safa ak marwa booy dox safa ak marwa nga tàmbalee safa di jeexalee ca marwa am na ñaan gu ca nekk ñaan googu yi tamit ku ko mën nga di ko wax soo ko mënuti tamit nga jàng aaya ba jàng laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir aaya ba mooy inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawaa xayran fa inna allaha shakirun alim nga taxaw ca safa jàkkarloo kaaba nga xam ne jamono yi ngay tàmbalee dox safa ak marwa da ngay jàkkarloo kaaba ga di ko séen su fekkee dara jaarut sa diggante ak moom te foofa defar nañ ko ba nga xam ne ku taxaw ca safa war a tàmbali rek da nga mën a jàkkarloo kaaba gi su ko defee nga ñaan dal di dox soo àggee ca marwa muy ñaar boo ñëwaatee ci safa muy ñett boo àggee ca marwa muy benn
nga wëññeeku ñëwaat safa muy ñaar noonu nga koy defee ba am juróom-ñaar jeexalee ca marwa la ngay def ca sawa loolu ngay def ca marwa boo àggee ca marwa fa ngay jublu mooy fi ngay jublu bi ngay ñëwee ci safa la ngay wax foofa moom ngay wax fii su dee góor la am na diggante boo xam ne moom la ñuy wax baynal miilayni am na nu mu doon tudd am na nu mu njëkkoon a tudd dox nu machine foofa da ngay daw soo ko manee ab diggante la boo xam ne nii mën naa am ay 20 mètres yooyu noonu ci lay war a toll da nga koy daw soo rombee nga dox bu dee jigéen la nag kenn dawloowu ko roy nag ka nga xam ne moo nekkoon sunu yaay ju tedd jooja ñu ne li tax ñuy dawloo góor ñi dawloowu jigéen ñi mooy jigéen a ko dawoon wuutu na ca jigéen ñi ñëpp léegi nag góor ñi ñoo ko yëpp léegi ndax suñu yaay Haajara la wala Saarata waaw suñu yaay Haajara mooy yaayu Ismaayil ba mu tegee doomam ja foofa Marwa sonal ko te amul ndox muy seen daj wa ca Safa lu mel ni ndox daw dem Safa la jógee seen ca Marwa daw dem fekk du ndox mu xoolaat ca Marwa ca Safa seen lu mel ni ndox mu dawaat dem liñ naan bay du gëmal gën su ñëwee fekk du ndox it bu xoolaatee fee mu nuru ko ndox mu daw foofu nag la ko yàlla xettalee fekk boobu mu nga teg doom ja ca foofa ñu naan sam-sam yàlla nag dal di intervenir mu dal di yëngatu rek ndox dal di fay génn kon mën nañuy taxawandi foofa ca Safa ak Marwa bu ñu ñëwaatee beneen àjjuma incha allah yàlla ñu ko yàlla fekkale ñu continuer ko yàlla may dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu زال الذي قسمه ما شاء ما سنه إبليس سبحانه زال الذي قسمه ما شاء ما سنه إبليس سبحانه aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo Sulomata TV